asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki julliti mbokki àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu fii ci seen télé Madina TV di nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor yu màgg wi muy shahru ramadan al mubarak di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na yàlla may ñu niñ ci duggee bismillahi rahmaani rahim ñu génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin te ñu ngi ñaan yàlla coronavirus bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi yëpp ñu ñaan yàlla ci darajee rasulullahi ci barke weeru kooru màgg wi yàlla na yàlla jële ko ci àdduna bépp yàlla na coronavirus dem te dootul ñëw mukk ba yomal qiyaam ñu ñaan ko yàlla ñaan ko ci weer wi nga xam ni ñetti xaaj la ko Seydina Muhammad xaajoon muy awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar fii mu tollu tembe ñu ngi ci fukki njëkki mu yërmande te moom Seydina Muhammad moom la yàlla wàcce woon wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ko ñu ñaan ci làmmeñam bu tedd boobu moom Seydina Muhammad mu ne fukki njëkki yërmande la ak ci jëmmam jooju nga xam ne yërmandee taxoon yàlla wàcce ko yàlla na fi yàlla jëlee coronavirus bi ci daraje rasulullahi mel ni rek ñu ngi nekk ci waxtaanu koor dugg nañu nag ci weeru màgg woowu ñuy wax shahru ramadan al mubarak liñ ciy def moo tudd woor asawmu nag soo demee ci téere yëpp dañoo juboo ci xaaj ko ñetti xaaj ndekete yow miy woor bàyyil xel ni ñetti façon koor moo am ndax bari na koo xam ne day woor ba ngoon jot mu dog lekk tàndarma ni allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li maa qaddamtu maa axartu yàlla ni ko nangulu ma la sa koor gi amoo ci lu dul xiif ak mar bari na koo xam ne day woor ba weeru koor gi jeex mu dee dem yóomal xiyaam yàlla atte ko mu ni ko ana koor yi mu ni ko duma la ko fay ndax musoo woor te moom ndekete daan na woor ndekete mbokki koor du xiif ak mar rek ndax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na rubba saa'imin laysa min siyaamihi illa al juu' wal atash yonent bi nee na bari na kuy woor te doo am ci koor gi du dul xiif ak mar ndekete borom xam-xam yi dañoo séddale koor dafa am lu ñu tuddee sawmul umum muy benn ñaareel bi muy sawmul xusuus ñetteel bi muy sawmu xusuusil xusuus sawmul umum mooy woor boo xam ne ñi ko mën bari na mooy fa huwa maa kafal batn wal faraj an xadaa'i shahwati mooy nga fexe ba sa biir doo ci dugal mukk ci bëccëgu weeru koor lekk doo ci dugal naan mooy doo lekk doo naan ñaareel bi mooy nga fexe ba yow doo ànd ak benn sa soxna ci bëccëg bi doo ànd ak sa soxna suñu waxee nag doo ànd ak sa soxna yow mi amul soxna bul xalaat ni da ngay ànd ak keneen charia waxul yow mi amul soxna di ànd ak jigéen ju la neex non charia ki muy wax mooy ki am soxna ndax bàyyil xel ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañ daan woor suñu musaana woor bi weeru koor ñëwee yàlla farataal ko ci yonent bi wax ko ni ko waxal saxaaba yi bu bëccëgee bu ñu ànd ak seeni soxna bu guddee bu ñu ànd ak seeni soxna ñu toog ba benn bis ñu ñëw rek yonent bi ñëw ci jàkka ji toog jibril ñëw ni ko sa borom nee na la mu waxoon am na lu mu ci changé yolomal na mooy yassiru wala tu'assiru yow mi seetaan bàyyil xel ni yàlla li mu bëgg mooy ku yombal bëggul ko jafeel ndax ñun ñi mu bind ñuy ay jaamam mu sant ñu sax danañu li ma leen sant lu ngeen ci mën laa leen sant mooy laa yukallifullaahu nafsan illaa wusaha yàlla nee na teguma benn bakkan loo attanu kon yow mi yàlla booleeg ay nit nga nekk ci société mbaa ngay directeur ba wala mu boole la ak ay njaboot ñu topp la wala mu boole la ak ku mu doon yolomalal ci ñoom waaye bul jafeel weer yi weeru yërmande la yow mi nga xam ni waajur nga sax bu fekkee da nga daan caractère sa waa kër daawoo leen defal li ñu bëgg yonent bi nee na yolomalal ci weer wi mbokki weer wi weeru promotion la mooy ci tiyaaba weeru yërmande la képp kenn yërëmal sa morom bu bëggee yàlla yërëm na yàlla daan ni yonent bi jibril ni ko sa borom nee na yolomal na mu ni ko lu mu yolomal mu ni ko laajal waa jàq ji comme que ñoom saxaaba yi daawuñu wax lu dëgg ndax bàyyil xel al mu'minu laa yakzib yonent bi laaj nañ ko ndax julli dina sàcc mu ni bu sàgganee mën na koo def ndax julli dina jëw mu ni bu sàgganee mën na koo def ndax julli dina mooy yàlla mu ni bu sàgganee mën na koo def ñu ni ko ndax julli dina fen mu ni déedéet al mu'minu laa yakzib saxaaba yi da leen a yaroon moom yonent ba duñu wax lu dëgg jibril ni ko laajal saxaaba yi yonent bi ci jàkka ji daan dama leen di laaj ndax am na ci yéen koo xam ni démb ci guddi àndoon naak soxnaam te yàlla tere ko kenn jekk caag yëkkat loxoom ni ko sang bi bii de man àndoon naak sama soxna mu toog tuuti keneen yëkkati ba jàkka ji daj yonent bi ni leen yàlla da leen koo tere lu tax ngeen def ko ñu ni ko sang bi dañoo muñ mënatuñoo muñ suñu soxna yaa ngi nekk ak ñun ñu ànd ak ñoom fekk lew nañ ñu jibril ni ko sa borom nee na may na leen ko mooy uxila lakum laylata siyaami rafasu ila nisaayikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna
waaye ñoom ñi ànd ak seeni soxna di la ko nëbb yow yonent bi alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum yàlla nee na xam naa ne ànd nañu ak seeni soxna ku ci ne ànd naag soxnaam ñëw toog waaye nag fa taaba aleykum yàlla nee na baal naa leen wa afa ankum nangul naa leen seen tuub ba pare jéggal naa leen fal laana bashiruhunna tey may naa leen bu ku ndogu mën nga ànd ak sa soxna ba ñu salaatu nga arrêté wante nag loolu li muy bari doole yëpp yàlla may ñu ko bëccëgu weeru koor moom kenn du ko ci def mooy benn bi ci sawmul umum kaful batni mooy kaful faraj mooy fexe ba ànduk sa soxna yow mi amul soxna nag bu dul bëccëgu weeru koor ak bu mënti doon foo mën a ànd ak jigéen ju la lewul te amoo soxna li nga def mu ngi tudd azaniyatu njaalu la tudd njaalu nag boo ko defee azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda yàlla nee na yow ku góor ki wala ku jigéen ki wala sax ku jigéen ki la njëkk a wax doo ko wax ku góor ki su ngeen njaaloo yàlla neen nañ leen doo téeméeri yar ñu ne waa léegi téeméeri yar Sénégal kenn dóorewu ko fi yàlla ni kuñ ko fi dóorul bu ñëwee yëmal xam ma dóor la ko bu fekkente ni bi charte mooy boo jéggaluwul bàkkaar bi waaye boo jéggaloo bàkkaar bi yàlla dana la ko jéggal ndax inna allaha yaghfiru ma duna zalika liman yasha yàlla nee na danaa leen jéggal lu ma neex leen laa dul baale mooy inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi lenn laa dul baale mooy bokkaale kenn du ma ko baal kenn waaye njaaloo yàlla nee na boo ko defee boo ma baaloo ma baal la su ma la baalee ne kenn doot la ko dóor kon bàyyil xel yow mi amul soxna bëccëgu weeru koor guddi weeru koor dañ la tere nga ànd ak jigéen ju dul sa soxna bu dul beneen ko weeru koor sax beneen jamono ju mu doon dañ la ko tere kon bàyyi ko xel moo tax sawmul umum mooy kaful batn yomb na mooy fexe ba doo lekk wal faj ji fexe ba doo ànd ak sa soxna an qadaa i shahwati nag mooy waxuñu la bul ànd ak moom rek nga tëdd bañ a ànd ak moom waaye lépp loo xam ne day jur bànneex bu ko def tëdd ak moom ci kawlal bi mbaa ngay waxtaan ak moom ci téléphone mbaa ngay diisoo ak moom ci lépp loo xam ne da nga koy wax ak moom pour mu jur bànneex rek bu ko def dañ ko tere ci bëccëg loolu mooy sawmul umum ñaareel bi mooy sawmul xusuus boobu nag mooy wa kafu sam'i wal basar wal lisaan wal yadi wal rijl wa saa'iril jawaarih anil asaam mooy nga fexe ba sa nopp woor loolu mooy sawmul xusuus na say nopp woor wal basar say bët na woor wal lisaani sa làmmeñ na woor wal yadi say loxo na woor wa rijlu sa tànk yi na woor say tànk bul dox mukk dem fu naqar yàlla na woor wa saa'iril jawaarih anil asaam mbooleem sa cër yëpp na nga ko woorloo wulis bàkkaar bu ci def benn bàkkaar ci bëccëgu weeru koor loolu mooy sawmul xusuus ñetteel bi mooy sawmu xusuusil xusuus mooy woor gi nga xam ni fa sawmul qalb loolu nag wooru xol la sawmul umum ñëpp mën nañ ko sawmul xusuus ñëpp mën nañ ko ndax yàlla tegul kenn lu mu àttanul kon ñëpp ko mën sawmu xusuusil xusuus moo xaw a jafe ndax fa sawmul qalb mooy anil himami daniya mooy sa xol ngay woorloo ci yittewoo yu yées yi lépp lu yées bu ko yittewoo ci bëccëgu weeru koor wala afkaaru dunyawi ak xalaatu adduna yi nga xam ne da nga koy xalaat ci bëccëgu weeru koor bu ko xalaat sa xol wa kaffuhu amma si wallahi azza wa jalla bil kulliya mooy nga fexe ba nga fekk sa bopp wa kaffuhu na nga fekk sa bopp amma si wallahi lu dul yàlla bil kulliya ci mboolem seen bàyyi ko lu dul yàlla rek mbokki yàlla rek a neex boo demee ci cheikhul xadim Serigne Touba xadimu rasul dafa wax ni dallani yallaahu alallahi bila taxarrurin wa umuri taqabbala déggal sëñ Bamba nee na dallani yallaahu alallahi yàllaa ma tegtal ñu ni ko fu mu la tegtale mu ne alallahi ci yàlla mooy da ngay yëg ni ñoom mosuñoo jug ci yàlla loolu mooy sawmul xusuusil xusuus ñoom góoru yàlla yooyu ñoo ko mën nag mooy dallani yallaahu alallahi bila yàllaa ma tegtal ci yàlla mooy ci yàlla laa ne mu tegtal ma ci yàlla kon ndekete dimension yi dafa ëppante ma nekk fa mu tegtal ma ci yàlla alallahi bila taxaduri nag mooy woo umur yi man sëñ Bamba sama dund yëpp taqabbala kenn képp laa jublu mooy yàlla wax na feneen ni dallani yallaahu alal muxtaar yi wax na feneen ni yàlla tegtal na ma rasulullahi wala ala xayri xalqillaahi kon nag bàyyil xel ni yow mi nga xam ni yaay dund mbokk yi fexeel ba ñetti koor yooyu na nga ko def sawmul umum mooy na nga xiif na nga mar waaye boo ca yemee kese doo fayee ko sawmu xusuusul xusuus mooy say bët na woor say tànk na woor kon ni ko yàlla bëggee sawmul xusuusul xusuus ñetti yooyu noonu lañ ko tërale ñu ngi ñaan yàlla ci darajee rasulullahi yàlla nañ ci yàlla boole dimbali ñetti façon koor yi boo ko defee ci ngay doog a am nag koor gi yàlla nangu
ci ngay doog a fayeeku doo am rek xiif ak mar waaye boo ko defewul nii ñu ko jàngalee yonent bi nee na bu weeru koor gi jeexee it koor gi buy dem du yóbbaale sa jëf xiif ak mar rek nga cee am te yàlla du ko fay ñu ngi jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال